Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieuse. Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieuse. Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieuse. dem gaaw aji ndax ñaar day gaar soxla day gaar jël alal ja wala wéré di gaar dootoo mën a aji waaye nag li siiw fi réew mi moo tollee at sàngam lay aji wala damay def nangam door a aji wala damay yóbbu samay waaju door a aji aj moom kim doon farata moom ki ko sariyaan rek mooy ki ko mën rek soo defee sa farata ba pare nag keneen koo yóbbu ak keneen koo ko defal loolu lu baax la waaye nag sunu jaamu yàlla aada da cee rax bam saf ci loolu su ma wax ne falaa rafasa wala fusuqa wala jidaal fil xaj li ñuy wax rafas mooy jaxasoo góor ak jigéen amul ci aj jëfi kàccoor mooy jëf ju génn topp yàlla amul ci aj si mbooloo wax ni lépp lu ngeen def nag man yàlla xam naa ko waaye na ngeen yóbbulu te yóbbulu bi gën mooy ragal yàlla fi ne xayra zaadi taqwa yóbbul bi nit di gën di yóbbaal li ko yóbbu mooy ragal yàlla yonte saa wax na ni aj gu ñu nangu genn fay la rek am muy àjjana waaw alxajjul mabruur laysa lahu siwaa ila janna képp ku def xajjul mabruur mooy aj gu yàlla nangu sa fay rek mooy àjjana moo tax dañoo laaj yonent bi salaa salaam ci xadis bi Abu Hurayra solo ayul amaalu afdalu xaala imaanu billaahi wa rasuli kela suma maasa xaala jihaadu fi sabilillah kela maasa xaala xajjun mabruurun wala xajjul mabruur wala si laa yu xaalitu ismu bi ñu laa yonent sallallahu alayhi wasallam jëf yi ban moo ci gën ginnaaw bi nit ki gëmee yàlla gëm yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ko mooy jihaad fi sabilillah jihaad ci yoonu yàlla mu ne ko ak ban mu ne ko xajjun mabruur mooy aj gu yàlla nangu aj gu yàlla nangu mooy lan aj goo xam ni amul benn bàkkaar jenn jëf yu yàlla gërëmul jaxasoo ak aj googee loolu mooy xajjun mabruur yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne yàlla man na xajjun mabruur sa fay ëllëg mooy àjjana rek mu wax ni man xajja falam yarfus walam yafsuq rajaaka yawm waladatu ummuhu mu ne képp ku aj te jaxasoo fa ak jigéen jëf fa jëfi kàccoor mooy jëf ju génn topp yàlla nee na bu paree ci ajam nga day génn ci bàkkaar kon keroog bis bi mu gënee àdduna ni mu sete woon ci bàkkaar bu jógee ci ajam googu noonu lay set ci bàkkaar mu waxaat mel ni ama alimta anna al islam yahdi ma qablahu wal hijra tahdi ma qablahu wa hajj yahdi ma qablahu yonti wax na ni l'islam day màbb lu ko jiitu woon maanaam nit ki bu duggee ci l'islam lépp lu mu jëfoon ci ay jëf yu ñaaw ba mu nekk bu ci l'islam jooju kontitu dañuy commencé rek di jàpp ay jëfa bis bi mu duggee ci l'islam ndaka noonu gàddaay day màbbu li nga xam ne nit ki defoon na la ko jiitu ndaka aj tamit lépp loo xam ne nit ki defoon na ko aj gi da koy màbbu ci ay bàkkaar kon loolu bokk na ci ngëneel yi nga xam ne aj am na ko bokk na ci ngëneel aj maa jaa fi ana xajjaaji wafdullaay ujaaji ñooy gani suñu borom subhaanahu wa taala alxujjaaj wafdullah in daahum ajaaboo wa in istaxfiru xafraloo ñi aj si gani yàlla la ndax suñu ñaanee yàlla may leen
sunu jéggaloo mu jéggalu leen ndax bàyyi nañ seen réew bàyyi nañ seen alal bàyyi nañ seen lépp wuy si yàlla lu ñuy wax labbayka allahumma labbayka di wuy si woote boobu nga xam ni suñ borom moo leen ko woote kon képp ku assuré yow bokk nga ci gani suñ borom subhanahu wa taala boo xoolee ci aj ay bërëb la yoo xam dañ fay fàttaliku ay jëf yu paase woo ndax xam ngeen sunu maam Ibrahima ci ndigalu suñu borom la ñëwee màkk ànd ak soxnaam Hajar ci àll buy tàkk daay boo xam ni suuf su tàng ay xeer rekk fa nekk mu bàyyi ko fa ak doomam Ismaayila mu ne ko lii nag mu ni suñu borom moo ma ko digal kon gis nga ndigal bokkul ak xel ndax loolu bu doon xel muy xalaat rek du ko nangu xale bi dooru juddu ak benn soxna nga bàyyi ko ci biir àll cundum wan ko ginnaaw ne na Haajara fi mu toog su jekkee-jekk day siin lu mel ni niir mu teg ni ndox la li ñuy wax njonox njonox mooy bu dee nawet da ngay siin lu mel ni ndox boo doxee ba àgg doo fekk ndox mu daw dafa fekk ndox mu dellusiwaat si naat lu mel noonu dafa fekk ndox muy daw ak a dikk loolu mooy safa ak marwa daw googu mu doon daw di baagante aller retour boobu Haajara doon def bu demee fële doji safa yéeg yaakaar ni ndox la fekk fa ndox mu daw dikkaat ci marwa dafa fekk ndox loolu tey ku dem màkk di nga daw safa ak marwa loolu soxna soosu muy Haajara moo ko njëkk a daw bi mu ñëwaatee fekk fi mu tegoon xale bi di Ismaayil fi mu doon yëngal tànk yi ndox di fa ball di génn ci suuf mu ni ko zëm-zëm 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 ci ibrani mooy dalal mooy ndoxu zëm-zëm day génn rek di ball nii mais du wala ngaan day génn rek ndax ndigal li mu ko joxoon Haajara bi ndox mi génnee ni ko zëm-zëm mooy dalal ndox mi day ball di génn rek mais du wala ngaan mukk am na ñenn ci buuri Màkka yi jëloon na ay moom yëpp def ko ca pour ndox ma indi ko këram mais ndox ma du génn mu nekk ndox moo xam ni yonent sallallahu alayhi wasallam nee na yaasin lima quri'a wa zamzam lima shuriba sootu yaasin loo ko jàngale suñu borom faj sa aajo waaye ndoxu zëm-zëm loo ko naane suñu borom faj sa aajo boo naanee ndoxu zëm-zëm ngir saafarawu yàlla saafara soo ko naanee ngir yàlla ubbi la ci xam-xam yàlla ubbi la ci xam-xam lépp loo wut ci ndoxu zëm-zëm rek di nga ko am muy ndox moom nga xam ni foofu rek lay génne mu nekk ndox moo xam ni ndox mu barkeel la nga gis ni Ibrahima ci ndigalu suñu borom rek la sañc foofu boo xoolee jamra yi ñuy sànni keroog ba mu àndee ak doomam ja Ismaayila suñu borom jox ko ndigal mu war koo rey ne day dox mu topp ci ginnaaw su dee ba sori saytaane kar ko ni ko xanaa xamoo ni sa baay daf lay rey Ismaayila jël xeer sànni ko mu dawaat ba ci kanam saytaane karaat ko ni ko yow xanaa xamoo foo jëm yow kenn nga ci sa yaay dangaa dem ba sa yaay naagoo am doom yàlla may ko sa baay di la rey Ismaayil jël xeer sànni ko demaat ba ca ñetteel ba saytaane karaat ko mu jëlaat xeer sànni ko mooy jamratul uula jamratul wusta jamratul uqba mooy xeer yooyu ñuy sànni mooy saytaane kar gi mu doon kar maam Ismaayil da ko wax ni sa baay daf lay rey moom lañ doon sànni ngir lan ngir dàq saytaane aj nag mi ngi noonu am ay farata am ay sunna aleykum salaam wa rahmatullah day wax ni
yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki su ñëwee di aj ak alal ju xaraam mu ne labbayka allahumma labbayka yàlla wuyu naa la ginnaaw ak wuyu dañ ko naan laa labbayka wala sa'dayka kenn woowu la fi te kenn wuyu la sa jaamu yàlla kenn du ko nangu alal ju xaraam kenn du ko aj ndax boo ci jaamoo yàlla tamit jaamu yàlla nga kenn du ko nangu tey bari na ay jëfin yu jëf ay saari lotur yu xew ci jamono ji ñu yóbbu la ci baytul xaraam booba da ngaa dem Makka rek mais aju dem Makka nag ak bokkul dem Makka da nga fay dem ak alal ju lew ju dagan def say coono def say jaamu yàlla yépp yàlla nangu te it bërëb la yoo xam ni nit ki jëfam nu mu fa mel noonu la jëf jay toll ku fa jëf-jëf ju baax na bërëb ba màgge nan la jëf ju baax jay màgge waaye ku fa mooy yàlla tamit noonu la mooy yàlla gay màgge ndax Màkka mooy ku fa julli ñaari rakk moo gën nga julli téeméeri junniy rakk feneen fu dul ñaari rakk yooyu julli ca Kaaba ka moo gën téeméeri junniy rakk feneen ñaar rakk yu julli ca Madina jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën junniy rakk yu junni feneen kon foofu képp ku fay dem war nga faa demee ak alal ju lagan ak alal ju law ci sa kàllaxira beneen bi amoon nañ ndigal ci imaam sëñ Modou Mbacke ñu leeral fi ci ajjuma ji paase benn xew-xew fee def loo xam ni ñu bari dafa leerul ci ñoom ndax da doon julli ci biir julli gi micro bi rot mu koy jël si mu ñëw fekk ci rukkoo sëgg ngir jël si micro kon loolu dafa mel ni dafa dolli ci julli gi loo xam ni bokku ci julli nag boo ci dollee loo xam ni bokku ci da nga koy sujjóotal ba'da salaam mooy ginnaaw boo sëlmalee da ngay sujjóot ñaari sujjóot taayawaat dëri sëlmal waaye ci loolu mu amaat ci leneen xewaat ci sujjóot bi mu doon sujjóot ba'da salaam mu fàtte ko sujjóot ko xabla salaam waaye loolu dara nekku ci yépp mën nañoo wutante ndax lislaam dafa am ñeenti ngiru Maalik Hanbali Saafi'i ak Abu Hanifa Maalik dani saa boo yokkee ci julli da ngay sujjóot ba'da salaam soo wàññee nga def xabla salaam Saafi'i ni saa boo wàññee moom yépp da koy def xabla salaam kii ni da koy def ba'da salaam kii ni soo yokkee soo wàññi yépp moom xabla salaam lay def waaye ñun ngir mi ñu sukkandiku muy ngir ma nga xam ni mooy ngiru Maalik moom la ñu sukkandiku te Sëñ Tuubaa moom la ñu waxoon ni aleykum bil maalikati mutahharatun ñu ngeen jàpp ci ngiru Maalik ngeen ngir mu laab la waaye ngiri sunna yëpp wér ndax jëf yëpp day dellu ci jëf Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom soo yokkee da ngay def ba'da salaam soo wàññee nga def xabla salaam léegi nag ki waroon def ba'da salaam def xabla salaam lan mooy atte bi mu bu ko defee ci fàtte def xabla salaam loolu dara nekku ci waaye nag su fekkoon daa waroon def ba'da salaam def xabla salaam def ko ci teyam bu boobaa julli gi day yàqu sëñ bi xamal ni ba'da salaam la waroon def waaye def xabla salaam ci fàtte loolu fiq lim ci àtte loolu nee na dara nekku ci lu bari ña xamuñu ko woon moo tax mu ne woon tey su ma ñëwee bayaan si naa ko leeral ñu ngi jégalu ñëpp di wax wa axiru dawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi ngeen baal ñu àq